alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ci suñ bindi koor. bindu tay bi nag ñu jagleel ko lu am solo muy fukki fan yu mujj yi ñu koy wax al ashrul awaaxir. fukki fan yu mujj yi ci koor nag lu am solo la, ndax sang bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne weer wi fukk yi ko tijji yërmande la, fukk yi nekk ci digg bi njëggal la, fukk yu mujj yi goreel la ci sawara. nga xam ne fukk yu mujj yi ci la suñ borom di goreel jaamam yi ko nangul defe koor gi ci anam yam ko diglee, ci la leen seen borom tabaraka wa taala di goreele di leen mbaa yàlla ci sawara. kon muy fukk yu am muy lu am solo. bokk na ci ngëneeli fukk yi ba tey ci la laylatul qadr nekk, te ku nekk xam na ne laylatul qadr ci la alquran wàcc, ndax borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matlai alfajr. kon loolu doy na ngëneel. ci la suñ borom di mbaa yàlla jaamam yi itq min an naar, jaamam yi ko nangul jëfe anam yam diglee, ci la leen di goreel ci sawara. naka noonu tamit ci la guddig laylatul qadr nekk, te guddig laylatul qadr yi ci la alquran wàcc muy téere bu sell bi. kon loolu ay ngëneel yu màgg la fukk fan yu mujj yi am. jële nañ ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, moom mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fukki fan yi koor gi masee teru, bu fukki fan yi masee duggee rek lu mu doon def da koy gën a yokk, ci lay gën a feddliwaat laxasaayam. ci la da daan dundal guddi yooyu yëpp da ko daan dundal, te da daan soññi waa kër gi, di leen gën a soññ, di leen gën a yee ci buñ tollee ci fukki fan yu mujj yi. nga xam ne lépp lu daan am ci kër gi rek da daan gën a yokk ci xeeti jaamu yi, ndax moom nag musa taayel benn yoon ci xeeti jaamu yi moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag suñu yaay Aïcha mi nekkoon ak moom nee na lu mu daan def bu fukki fan yi mujj yi ñëwee ci la koy yokk, te da ci daan yee waa kër gi yëpp ñuy màggal fukki fan yu mujj yi. kon loolu jullit bu nekk war na ko roye ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. yowit comme fukki fan yi bu teroo nga taxaw gën a feddliwaat sa laxasaay, gën a soññ njaboot gi ci jaamu yàlla yi ak xeet yu baax yi nga xam ne suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na ko ci xeet wi. loola kon jullit bu nekk rek war na koo royee ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. li tax ñu tudde ko laylatul qadr, boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bari. nee nañ ci la suñ borom tabaraka wa taala di wàcce di bind ndogal yépp, ndogal yi nga xam ne moom lay wàcce ci jaamam yi, moo xam la ca aju ci bakkan bu war a judd, wala bakkan boo xam ne day wuy ji boroomam, wala wërsëg, wala xeet yu demee noonu. ndax buñ xoolee Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mi ngi wax ne bariwaana nit koy gis muy dox ci mbir di sonn di bayub toolam, ñëw na ci xadis bi ni mu ko waxe, te fekk moom bindal nañ ndogal bi bind nañ ko ci laylatu xadr ne moom ñiy bokk ñiy wàccu liggéey ci ñooña la bokk. kon ñu dégg ci ne laylatul qadr ci la suñ boroom di bind ndogal yi. am ñu ne ci lay tuxale ndogal yi ci lawxul mahfuuz indi ko ci asamaani àdduna. am ñu ne
ci la koy xamal malaayka yi bisu laylatul qadr ci lay xamal malaayka yi ndogali at mi yépp maanaam ci danañ ko ci warsagal kii kat lii dana ko ci dal nattu bi dana ko ci dal wal iyaadu billah ci bakkanam dana ca des yàlla wal iyaadu billah yooyu yépp ci laylatul qadr la ko suñ borom di dogale moom buur bu xereñ bi baatu alqadar nag moom mooy lu màgg maanaam lu màgg mooy lu màgg buñ ko waxee baatu alqadar mooy lu màgg kon ñu jàpp ci ne guddi gu màgg la moom laylatul qadr niñ koy seete nag ak niñ fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee ne nañ ko fa dàkk moom guddi googu moo dafa wax ne nañ ko xool ci fukk yu mujj yi waaye buñ demee ci fukk yu mujj yi tamit nañ ko seet ci guddi yu tool yi ndax Abdullah ibn Umar moom saxa doomi Umar ibn al-Khattab la radiyallahu anhuma yàlla gërëm leen ñoom ñaar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na taxarru laylatal qadri fi al-ashr al-awaaxiri min ramadan yonent bi nee na daal laylatul qadr na ngeen ko dàkk ci fukk yu mujj yi te bu ngeen koy dàkk ci fukk yu mujj yi tamit na ngeen ko xool ci guddi yu tool yi nag suñ ko waxee mooy mën ngaa jàpp guddik ñaar fukk ak benn imma ñu dàkk ko ci guddik ñaar fukk ak benn wala ñu dàkk ko ci guddik ñaar fukk ak ñett wala ñu dàkk ko ci guddik ñaar fukk ak juróom wala ñu dàkk ko ci guddik ñaar fukk ak juróom ñaar wala ñu dàkk ko ci guddik ñaar fukk ak juróom ñeent iltamisuha fi l ashr al awaaxir fi l witr sa natt dàkk leen laylatul qadr ci guddi yi ñu wax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ déggee ci xadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nañ dàkk laylatul qadr ci guddi yu tool yi muy yooyu ñu wax xikma bi tax nag suñ borom tabaraka wa taala nëbb ko jaam yi loola moom boroom xam-xam yi am nañu ñëw ne dañuy bañ jullit bi tàyyeel nga xam ne dañuy bëgg guddi yépp mu màngu ko fukk yi daal bis bu mu dugg rek na jàpp ne bis boobu laylatul qadr la mu dundal guddi googa waaw ndax liñ déggee ci suñu yaay Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fukk yu duggee moom jeex na guddi yépp lay dundal guddi yépp niñ koy dundale nag du yem rek ci julli donte julli lu ci am solo la luñ ci sunnaal la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wala man qaama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ku taxawee guddi koor taxawee ko ci ngëm gu mat sëkk ak sàkku tuyaaba ci buur bi tabaraka wa taala suñ borom dana la jéggal li nga jiitaloon ci ay bàkkaar li nga jiitaloon ci nit ki ni mu feeñee ci àdduna ba ni mu toll ci li mu amoon ci bàkkaar lépp suñ borom dana ko jéggal kon dundale ko ay julli dëgg la waaye nag su ci mënee def yeneen borom xam-xam yi neen mën na cee yokk yeneen lu ci demee ni ki ay zikkar muy ay awraat yu muy def wala jàng alquran wala saraxe xeeti jëf yu baax yu mu ci mën a def rek su ko defee ci fukk yi suñ borom dana ko fulal kon du man bu mu yam rek ci julli gi baax na lool sunna la ca waaye ku ca dolli njàngum alquran def say awraat def lu baax saraxe yooyu yëpp taamu nañ ko ca ci laylatul qadr laylatul qadr nag dafa am ay jagleel bokk na ci jagleel yi ci la alquran wàcc ndax Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mi ngi wax ne suñ boroom dafa wàcc alquran benn yoon wàcc alquran ji lépp ci lawxul mahfuz su topp mu wàcce ko ci asamaani àdduna te loolu laylatul qadr la ko defee maanaam jël alquran ji jële ko maanaam wàcce ko ci lawxul mahfuz ba pare nag di ko wàccewaat ci asamaani àdduna kem xew-xew yi xew ci diirub luy tolloog
ñaar fukki at ak ñett ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon alxuraan ñaar fukki at ak ñett ci la wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ba ko yàlla wàccee moom benn yoon la ko wàccee ndoo ca lawhul mahfuz loo tax am na ñi gis ne laylatul qadr suñ boroom da ci xamal malaaka yi xew-xew yi war a am na ñoo xam ne loolu gis nañ ko kon ñu jàpp ne bokk na ci ay jagle yu laylatul qadr am ci la alquran wàcc ndax suñ boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ne xaamim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu as-samiul alim suñ boroom alquran ci guddi gu tedd googu la ko wàcce te ci guddi googu tamit ci lay ndogal yépp ci la koy bind moom buur bi tabaraka wa taala te waxoon nañ maanaam lu jëm ci kii ku texe la ku texee di dig yi ku wërsëg yi yooyu yépp lu jëm ci at mi daal ci guddi googu la ko suñ boroom di bind bokk na ci jagleel guddi gi nag suñ boroom melal na ko ne moo gën junni weer ndax mi ngi naan xayrun min alfi shahr moom moo gën junni weer genn guddi la goo xam ne moo gën junni weer suñ boroom tabaraka wa taala tamit melal na guddi gi ne mooy guddi goo xam ne guddi gu barkeel la guddi gu am barke la ndax mi ngi wax ne malaaka yi dañ ciy wàcc dégg ngeen li ñu nettalee ci Xalil ibnu Ahmad mu ne malaaka yi dañ ciy wàcc ba suuf si xat ci guddi googu lay amee te nag salaamun hiya hatta matla'il fajr ba pare tamit bokk na ci jagleel lii suñ boroom tabaraka wa taala jagleel guddi gi aw yiw la léppi guddi gi aw yiw la ba ci sax seytaane suñ boroom su ci bëggoon ab safaan du ko man suñ boroom da koy jéng loolu la Mujaahid wax Mujaahid mufassir bu mag la firikat bu mag la ci firikat yi nee na guddi googu suñ boroom da ciy jéng seytaane ba bu bëggoon lu ñaaw sax du ko mën a jëf kon guddi gu am maanaa guddi gu am barke la malaaka yi dañuy xatal suuf loolu la Mujaahid wax dañuy bëri ci kaw suuf ba suuf xat kon loolu li muy tegtale mooy guddi gu am barke la te jullit nag moom amut lu dul yu mel nii heure bu ko gisee rek da cee war a profitoo jéem cee yokk ay jaami yàllaam ngir suñ boroom bindal ko ci ay tuyaaba boole ko ci ñi nga xam ne da leen di goreel ci sawara suñ yaay Aïcha tamit laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa bu ma fekkee laylatul xadr lan laa ci yan ñaan nga may digal ma def ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko heure boo nattalee laylatul xadr ba fekke ko na ngay wax lii allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna yow suñ buur bi ab jéggalaa kon bu tedd nga te ku bëgg ku sàkku ci yow njéggal la kon nag ñu jéggal yow buur bi tabaraka wa taala kon jullit bu ne mën na cee ñaan loolu lu wér la moom ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ne bu laylatul qadr jotee nañ ñaan googu geneen ñaan guñ ko mën a booleel nag aw yiw du doy lu ci nit ki mën a def ci xeetu lu baax tamit aw yiw du doy loola du nekk loo xam ne day neen ndax suñ borom da koy dencal foo xam ne yàq yeggu fa ndax suñ borom tabaraka wa taala moo ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah lépp lu ngeen jiital ci jëf yu baax su ngeen demee fa moom da ngeen ko fa fekk kon mbokk yi foofu la ñuy yamandi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.